bu ñii di dialogue ci bii boor ñeneen di dialogue ci bee boor le témoin yéene kay naan man président Macky Sall ma ngay dialogue ca palais F24 di dialogue ca Parcelles Assainies Walf Quotidien naan man ku ne sa dialogue jàmm ni ñooy Tribune yéene kay naan ko déet président Bougane Gueye Dany nee na ñoom ñooy dialogue waaye président Macky Sall moom du dialogue ci mim réew Bougane Gueye Dany Tribune yéene kay naan man 2 millions carton yoo xam ne xonq na cur moom la fas yéene sédd Sénégalais yi naan leen gàddu leen ko ñaabari fu ngeen jëm xanaa janoog Sall ngaari lam tooro Bourguédé ne ko daay yi naan kon sa dialogue bi du am ci mim réew ma naan ko Gueye lu tax nga wax lii Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan mbir mi dialogue dil la fi mu ne Sall daal xàllal boppam ñetteel bi mandat moom la ci jublu critique yéene kaay naan man ku dialogue xam Sall daal ñetteel bi mandat dawu ca Sall Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan moo taxit duñ ko yombal moom président Macky Sall dialogue gu tayam bii duñ xeex ak moom nag dëgg la duñu song ak moom te kenn duñu àtteeg moom waaye sañ nañoo yor sunu carton yu xonq te bari le naa ko maa ci mën 2 millions laa ci defarlu fas ko yéene sédd Sénégalais yi ñu dem naan kon Sall arrêteel Bougane ci yéene kaay bi naan kon la nga war a arrêté sax dafa bëri yow Sall dama ne la ñetteel bi mandat du am tey du am ëllëg te élection présidentielle 2024 yi ñu jublu ñëppay bokk sauf yow 2024 président Macky Sall moo dul bokk Bougane ko wax te naan kon li nga teg Ousmane Sonko métti na ñaaw na xam nga gor di citoyen fii ci réewum Sénégal nga patamee ko jëlee ko dëkk ci fitna ñëw sànni Ndakaaru ci këram daal di tëj ñu ne déeta waaye nga ne ay avocat ay député ak lépp laa ci yemale kenn du gis Ousmane Sonko isolé ko yow président Macky Sall foo ko teg laas yéene kaay naan man bu ñuy wuy ji wul ñeneen ñaa ngay wuy ji ñaari kaa yi moom seeni kaa fi mu ne moo leen yéem dialogue rek réew mi ko dijee naan man Barthélémy Dias kay moom nee na demul Khalifa Ababacar Sall day dem waaye Barthélémy Dias moom nee na demul parti démocratique sénégalais ba tey yeyul yàbbiwul yéene kaay bi mel ni ku naan man xaafa yey nag ndax fi mu ne ak fi mbiri tollu dafa soxla dialogue bi l'info yéene kaay naan man dialogue baa ngay tàqale xatte demagun ca l'enquête quotidien naan man dialogue bi fi mu toll ni ci tension la àndal Alioune Tine naan violence gi ci mbedd mi ngeen war a bàyyi te dem wuy ji dialogue bi Jibril ñi ngi naan kon fi mu ne ak fi réew mi toll dialogue fi sax ñàkk xel la Le Soleil yéene kaay naan bëgg ak bañ a ci yam dialogue national bi dina ubbi tey fii ci réewum Sénégal ñu fas yéene waxtaanee loo xam ne day jëmale réew mi kanam ñi nga xam ne ñoo séq réewum Sénégal fas yéene koo pencoo waxtaanee am site internet boo xam ne sax teg nañ ko ngir sénégalais dëgg-dëgg wax leen métti docteur Babacar Diop ci Dakar Times naan fi mu ne day ak fi réew mi toll dialogue ga fi mënta ne Pape Djibril Fall ci Vox Populi naan wuy jiw ma Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan leen ku ci wuy ji di nga ñam ci 2 millions carton yu xonk yi nga xam ni moom laay séddale critique yéene kaay naan man fi mu ne dialogue gi dafa fatt noppi yi dialogue boo xam ne suñu politiciens yi saa bu leen arrangé ñu teg ko ci réew mi te waxtu wuñ ko defee seeni intérêt bopp moo leen tax a jóg président Macky Sall fi mu ne ñetteel bi mandat lay xàllal yoonam nice ña nga xam ne ñoo ko topp ci dialogue bi ku ci nekk sab intérêt nga ci gis ñu nekk ak politiciens yoo xam ne saa buñ bëggee def leen saf ci réew mi maanaam bu leen neexee la ñuy xeex reyante bu leen neexee ñu àndaat ci réew mi joxante loxo te kenn du ci mën lenn te ku ci nekk nag la ngay ànd ak sa morom mbaa ngay xeex ak sa morom sa intérêt bopp la intérêt askan bi moom mësu leen soxal ñu jàpp askanu Sénégal di bëttir ñeek teg ci suuf xandaa mandiir bàjjo goo xam ne askan bi kenn du ma sa jàll ñoom rek ay noonu démb ci Sénégal mën nañoo nekk ay soppe daar ci politique fi la toll suñu nekkee ci plateau télévision yi mel ni ay gaynde waaye bu lacrymogène jollee nga gis ku ci nekk daw làqu sag ruq yore sag mouchoir di paccali bët waxtu woowu xale yi ci boppam ñooy génn di ko jaayanteeg takk der yi ñoom daal saa bu méttee ñi ci plateau yi di wax amul lenn loo xam ne andil nañ ko askan wi lu dul ay diil Tribune yéene kaay naan man moo taxit Bougane Gueye Dany nee na leen dialogue dil ngeen bëgg teg ci réew bi te du fi amee 2024 yow président Macky Sall doo bokk te dialogue boo xam ne ña tax ñu naan opposition bokkuñu lan lañ ca mën a xaar F24 naan dañu dialogue ci suñu biir waaye laataa loolu ña ngay sàkku Alioune Sarr ñu daal di koy bàyyi nu mu gën a gaawee Le Quotidien naan man Sénégal daal fi mu ne comme film xam nga Ousmane Sonko la ñu jàppee dëkk ak dëkk indi ci Ndakaaru jël ay téléphone portable am ñeent ci ñoom daal di téye Le Quotidien ne ma waaye lu ñu gis ci téléphone yi doy na waar lool ay nit yoo xam ne dañoo jege président Macky Sall ndeke ña ngay jokkoo ak Ousmane Sonko ba ci ay waay fippu ca Casamance ak i taskatu xibaar ak chroniqueur yoo xam ne ñu ngi doon jokkoo ak Sonko yéene kaay bi naan man ay avocat moom Ousmane Sonko gannaaw ba ñu bëggee dem këram di ko seddee dañu leen gazé ba mar day taali Tribune yéene kaay naan réewum Sénégal day fi mu ne fiñ ko sóob ci violence buñ ca waxulee day mar day taali mën na am ci réew mi à tout moment violence gi nag moom mooy indi faatu bakkan gi di andi askan woo xam ne ñu ngi leen di rey ci anam woo xam ne ñaaw na lool Vox Populi naan man cocktail Molotov yaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi ñu attaqué na kër Barthélémy Dias mel ni kuy joxoñ Ousmane Sonko naan ko moytuma ñeenti nit ñu jàppee leen kër Bart moomee Bart naan ñaanti ñoom dégguñu sax wolof ña ngi leen jëlee dëkk andi fii ci Wakaam benn responsable Pastef moo leen fay ngir ñu taal sama kër 20 junni lañ leen fayee ca bitim réew Pastef Mermoz di weddi Barthélémy Dias naan manipulation nga nekkee fi mu ne lii ko di jee naan man
nasaraan boobu ministre Antoine Félix Diome day ma ngay xupp sénégalais yi nga xam ne ñoo ne bitim réew naan ña fay def naka sudul noonu di wax askan wi ñu génn daañu leen daree andi ci réew mi Walf Quotidien naan kon yaa ngoog sénégalais yaa ngoog ba xam am nga kàttan andi leen lii Quotidien naan man ministre de l'intérieur def nag bataaxal seeni réew naan leen jagat andi Sénégal rek Alioune Tine ci l'info yéene kaay naan réew mi day ñi ngi seetaan loo xam ne maar day taali bés bu sottee nar te jur jàmm source aane ma ne la Ousmane Sonko lañu ko defa ñaaw keroog bañ koy jagatee moom Ousmane Sonko dafa xam ne garde du corps am yii dañoo nekk ci liberté provisoire te buñ leen jàppee ay am Ousmane Sonko sacrifié boppam libération yéene kaay naan man terewul ay ñoñam ña ngi leen di jàpp gu metti le témoin yéene kaay naan kon xanaa ak dialogue national bi Pape Modou directeur de l'emploi ci 2 minutes pour lire l'essentiel naan wuy ji mooy dëgg de ndax foofee mën nañoo ut saafara gu ñu bëgg ci suñum réew Bougane Gueye Dany naan kon wuy ji wu ni ndax da ngeen fay dil l'exclusive yéene kaay naan man fi mu ne day ku nee ngi tiit magistrat bii di Issa Ndiaye ñu jaawale ko juge bay atte Ousmane Sonko nee na ñu ngi xupp fameem ci loo xam ne teguñu ko ci yoon ndax du moom tribune yéene kaay naan man fi mu ne réew mi fa mu jëm ndox amu fa El Hadj Dia ambassadeur ci le point yéene kaay naan am na kay nañu woote jàmm te jébbalaat réew mi président Macky Sall ndax nag ku xool ay réalisation xam ne Sall daal moo gën ci mim réew tribune yéene kaay naan man Abdoulaye Timbo maire bu Pikine nee na fi mu ne seenu xemem teef du leen lu dul soppi xar kanamu Pikine cœur de ville la ñu bëgg samp ci diggu Pikine fas yéene lépp loo xam ne nguur gi am na ko ci banxaas ñu samp ko ci Pikine gii ndax nag Timbo nga naan kenn mënta wax Sénégal te waxoo Pikine 2023 jàpp 2028 sunu mbébét lool la joyanti Pikine waaye tam taxawal ci plan bu développement durable bi Pikine goo xam ne fu waay nekk ci àdduna wërngal këpp di nga ko teg ba teñee ko libération yéene kaay naan man ak lu mën a am docteur Abdoul Aziz Kébé cancérologue ma ngay xam le ni benn chicha boo xam ne tux ngeen ko jàpp leen ni diggante ñaar fukk jàpp téeméeri cigarette mel na ni tux ngeen ko ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm